mbokk jullit yi noo ngi sant borom bi tabaraka wa taala di yeesal sunu njëbbal ci moom di ko sant moom mi nga xam ne moo leeral kawnu bi leeral société bi ci diine lislaam xolu ñi gëm yàlla boole xolu ñi gëm yàlla ci yërmandem ndax loolu yërmande yàlla yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na booloo nekk benn mooy tax li ngeen soxla ñëw ci yéen mooy yërmande yàlla mooy moom ngeen soxla mu ñëw ci yéen yërmande yàlla mooy ñëw ci yéen ngir société bii ngeen di dund nekk société bu neex ngeen dee ngeen dajak borom bi tabaraka wa taala mu jéggal leen seen bàkkaar yéen ñëpp loolu lenn dong moo koy may mooy ñu booloo nekk benn yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi jaamu yàlla amu ci kenn ku jëfam di tàbbal aljana lu may yërmande yàlla saxaaba yi daal di ko laaj ne ko yonente bi même yow mii sax sa jëf du la tàbbal aljana mu ne même man mii sax yërmande yàlla dong moom moo mën a tàbbal aljana kon amu ci kenn ku jëfam di tàbbal aljana lu may yërmande yàlla yàlla ñu yàlla yërëm alors ngir yërmande yàlla boobu ñëw ci ñun yonent bi ne dañuy booloo nekk benn man aljana laa bëgg yow mi may déglu aljana nga bëgg keneen ku jot wax ji it aljana la bëgg ngir ñu am ko dañu booloo nekk benn rek yërmande yàlla ñëw ci ñun suñu société bii ñu dund daal di nekk société bu neex boo ñëwee ci alquran yàlla nee na yéen jullit ci wala takunu la wax aaya numéro 105 surtout Ali Imran bu leen nekk la wax bu leen nekk vocabulaire boobu gënuma leen ko dégg xam naa ne sax yéen a ma ko gën a dégg bu leen nekk la wax kàddu boobu ñëpp xam li muy tekki bu leen nekk mukk kalladina tafarraqu waxtalafu di nuroog xeet yeneen jiitu woon te teqalikoo sababu teqalikoo ba jural leen mbugal mu màgg yéen bu leen mel noonu yàlla ko wax aaya numéro 105 surtout Ali Imran dama bëgg rek soo demee nga ubbi sa téere surtout Ali Imran nga lire aaya numéro 105 nga lire ko attentivement nga déglu lan la yàlla foofu dafa ne wala takunu la wax ad-damiru yarji'u ila alladina qalu nu'minu billah ñooñu la yàlla waxal bu leen nekk yéen ñii bu leen nekk man ak yéen ak bépp jullit bu leen nekk ñun ñëpp ñoo ko moom di nuroog ñi leen jiitu woon te teqali ko ñan ñoo ñu jiitu woon te teqali ko mooy li yonente bi wax ci xadisam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na iftaraqatil yahudu ala 71 firqatan diine yahud moo jiitu suñu diine yonente bi nee na diine jooju juróom ñaar fukki tarixa la amoon ak benn ñoom ñooñu jiitu woon ñooñu la alquran di wax wala takunu kalladina tafarraqu waxtalafu mu ne waftaraqati nasara ala 72 firqatan diina nasaraan 72 tarixa la amoon waaye yonent bi dafa noonu wa sa taftariqu hadihi al umma ay sama xeet bii ñoom it dinañu teqalikoo ji ala 73 firqatan kulluha fi nnaar ñëppay tabbi safara nee na 73 tarixa dina am ci diina ji ñëppay tabbi safara illa waxida ba mu des benn qiila man hum ya rasulallah ñu ne yonente bi boobu des ñan la qaala ay sallallahu alayhi wa sallam man kaana ala mithli ma ana alayhi wa ashaabi mooy ñi nga xam ne ñoo nekke ci man yonent bi li ma nekke ak samay saxaaba ñi nekke ci boobu ñoo ñooy tàbbi aljana yàlla ñu ci yàlla boole kon nag alquran li mu waxoon ñëw na wa maxtalaftum fiihi min shay'in fa xukmuhu ila allah ñun waruñu woon uute saa yu amee yàlla nee na solution bi mu ngi ci alquran wa maxtalaftum fiihi min shay'in fa xukmuhu ila allah solution bi yàlla def na ko ci alquran boo ñëwee nag ci suratul Rum foofu yàlla nee na
ay numéro 31 suratul Rum. yow mi may waxal dama bëgg boo demee sa kër nga ubbi sa mushaf nga ubbi surat les Romains numéro 31 nga xool lu fa yàlla wax yàlla moo waxal boppam ne ñooñu ay bokkalekat lañu mu ne muniibiina ilayhi wa aqimu salata wattaqu nekk leen di delloondoo ci yàlla te ragal ko moom dong tey taxawal julli wala takunu min al mushrikin te bañ a bokk ci bokkalekat yi bokk yi lii yàlla ko wax mu mel ni dañ ko wax ñooñu mooy ñan mu ne min alladina farraqu diinahum wa kanu shiyan mooy ñi teqale ko ci seen diine ñi teqale seen diine nekk ay kuréel yu bari te kat kullu xisbin bimaa ladayhim farihun ku ci nekk mi ngi foog ne bosam moo gën bosu moromam yàlla nee na ñooñu ay bokkalekat bi kooku man mii waxuma ko yàlla ko wax suratul Rum ay numéro 31 loolu yàlla ko wax moo ne bokkandoo leen di delloondoo ci yàlla boo demee ci alquran loolu lañ jëkkoon jàngal wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu lahu yéen ñëpp bokkandoo leen ngeen téye ci alquran ak sunna bokkandoo leen ngeen téye ci li yàlla wàccoon ci yonent bi te bañ a teqalikoo loolu alquran moo ko wax solution boobu yàlla waxoon nañu ko bu yàgg ci suratul A'raf foofu yàlla dafa ne alif lam mim sad kitaabun unzila ilayka min rabbika fala yakun fi sadrika harajun minhu litunzira bihi wa dhikra lil mu'minin ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wala tattabi'u min dunihi awliya lii alquran moo ko wax mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ab téere ngi nii bu ëmb sa diine yàlla wàcce ko ci yow pour nga jël téere bi yem ci def ko mu nekk sax waaraate bu ci dara diis ci yow bu la ci dara gêné loolu tax yàlla mu ne wa dhikra lil mu'minin téere bi laa jël def ko mu nekk waaraate jullit yi mooy téere alquran mooy seen waaraate kon nag yéen jullit yi ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum topp leen lii yàlla wàccee ci yéen dama bàyyi ko ci moom mais wala tattabi'u min dunihi awliya lu dul li yàlla wàccee ci yonent bi bu leen ko topp solution baa ngi noonu lii yàlla ko wax de topp leen lii yàlla wàccee ci yonent bi mais lu mu wàccewul ci yonent bi bu leen ko topp lii moom borom bi tabaraka wa taala moo ko wax kon ñun ñëpp bu ñu yemoon ci topp ci ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam uute du am teqalikoo du am nee naa la bokkal yàlla moo waxal boppam ay bokkalekat la nu man aw ma xam-xam bay wax yàlla ko wax boo demee ci suratu shura ay numéro 13 suratu shura mooy surat la concertation ay numéro 13 foofu yàlla dafa ne shara'a lakum min ad-diini maa wassa bihi nuuhan loolu ñun ñëpp ñoo ko xam sharaa ay indil na leen sharia mooy yoonalal na leen ay sharaa lakum min ad-din il vous a été légiféré en matière de religion mooy indil na leen sharia ci seen wàllu diine mooy sharia bi yàlla dénkoon yonent yàlla Nuux walladi awxaynaa ilayk uutewul de même chose laa la wax yow yonent bi wa ma wassayna bihi Ibrahim wa Moussa wa Isa yonent yëpp même charia la leen yàlla waxoon lan mooy charia bi mooy an aqimu diina taxawal leen diina ji wala tatafarraqu fii mais bu leen ci teqaliko lii yàlla ko wax ay numéro 13 suratu shura waaye gis nga loolu boo ko waxoon fii tey kabura ala al mushrikina ma tad'uhum ilay lu ngande la ci bopp bokkalekat yi lu rëy la ci ñoom boo koy wax ñu naan waa ji tukkal na adduna bi yàlla ko wax julli ci benn lanu julli ci duñu ay noon mbokk lañu lii la borom bi tabaraka wa taala wax mbokk yi xam naa ne xutba bi lii may xutba nii lu naqaree wax la ci réew mu mel ni Sénégal waaye du samay waxu bopp de alaa ya'lamu man xalaqa wa huwa latiful xabir yàlla mi bind moom moo xam ki mu bind moom mi xam ki mu bind rek moo mën a wax ak moom mi xam nit
moo ne nit yow nii nga mel ñun balaa suñu xol di sedd rek ñu teqali ko loolu yàlla musal ci teqali ko mbokk yi aqulu ma tasmaun wa astaghfirullaha lii wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wala udwana illa ala zalimin ñun julli ci mbokk yi du ñu ay noon am nañu ay noon nag am nañu ay noon mais du ñun ñooy ay noon ñun du ñu ay noon yàlla désigné na ñi nga xam ne ñooy sunuy noon yàlla désigné leen ci alquran yàlla nee na yaa ayyuha alladina amanu laa tattaxidu bitaanatan min dunikum voilà ñooñu la wax min dunikum ñooñu laa ya'luunakum xabaalan waddu maa anittum qad badatil bagdaau min afwaahihim wa maa tuxfi suduruhum akbar qad bayyannaa lakum al ayaati la'allakum in kuntum ta'qiluun yàlla nee na yéen julli ci yéen ñi nga xam ne yéen a wax ne yéen a gëm yàlla man ci laa bokk yow ci nga bokk dafa ne yaa ayyuha alladina amanu bu leen jàppee xarit koo xam ne ki dafa lay xamal di la xamal sa biir ñooñu nga xam ne bokkuñ ci seen diine parce que ñooñu seen noonu lañ ñooñu suñu noonu laa ya'luunakum xabaalan ñooñu duñu gàttañ nga pour yàqal leen lépp lu leen di yàqal yéen julli ci ñoom duñ ci dellu ginnaaw waddu maa anittum ñu ngi bëgg toujours ngeen sonn yéen julli ci ñooñu suñu noonu ñooñu dañ leen a bañ ñi bokkul suñu diine qad badatil bagdaau min afwaahihim wa maa tuxfi suduruhum akbar ki la bañ ba di ko wax ki la bañ ba fu mu toog réunion yëpp ci seen i réunion seen i déeyaale seen lépp seen mbir la ñuy wax yéen julli ci ndax mbañal guñ leen bañ ñooñu ñooy suñu noonu ki nga xam ne dafa la bañ ba di ko wax mais kooku li mu leen nëbbal ci xolam moo gën a màgg ñooñu ñooy suñuy noonu mais ñun jullit yi du ñu ay noonu ay mbokk lañ yàlla nee na innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum qaala innamal mu'minuuna ixwa law ma anzala allahu ala xalqihi illa haatayni alkalimatayni la kafata li fahmi qawlihi subhanahu wa taala walakinahu zaada fihima fa aslihu bayna axawaykum ay la budda li kulli muslimin an yaquuma bil islaahi fi ma baynahu wa bayna axihi al muslim ay fal al islaax moom mooy suñu warugar ñun maanaam ñun julli ji pourquoi tabaski bii di ñëw weer bi dafay feeñ nga la di ko wax ay jullit ne la yéen kon yéen weer wi feeñ na ci yéen gis nga teqale na boppam ak yow weeru koor day jot nga ne ko weer wi feeñ na mu ne la kon yéen weer wi feeñ na ci yéen ñun de weer wi feeñagul ci ñun bon man xaw ma beneen dëkk mais Sénégal laa xam parce que sénégalais la looloo xew Sénégal danga naan weer feeñ na ay jullit ne la kon yéen seen weer feeñ na nii lañ la koy waxe mbokk yi loolu dafa ñaaw ci suñu biir ñun duñu ay mbokk duñu ay noon ñun mbokk lanu ay mbokk lanu pourquoi tabaski bi ñuy tabaski ñaari yoon lu tax lenn rek moo ko indi de mooy teg gi suñu tànk ci yoonu aljana mbokk yi yàlla nañu ci yàlla musal maanaam yàlla dafa yónni kenn ci ñun ki mu yónni ci ñun mi ngi tudd Muhammadu bni Abdillahi sallallahu alayhi wa sallam kooku la yàlla yónni ci ñun te ku yàlla yónni ci ñun dara du nekk sa warugar yow jaamu yàlla bi lu may nga topp yonent bi ci lépp wa ma arsalna min rasulin illa li yutaa yónni wu ñu benn yonent lu may dañoo bëgg ñu topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam topp yonent bi ci lan ci lépp pourquoi parce que moom la yàlla yónni yonent bi la yàlla yónni léegi nag est-ce que am nañu droit topp ku dul yonent bi xanaa kon ñun dañoo bëgg mooy yoonu aljana alquran de lii la wax dafa ne qul in kuntum tuhibbuna allah fattabi'uni yuhbibkum allahu wa yaghfir lakum dunubakum grade bi gën a màgg ci kaw suuf yàlla tappal na ko yàlla ñu ko yàlla defal
garaat bi nga xam ne moo gën a màgg ci kaw suuf mooy nga daj ak yàlla yàlla ne la asawa yow nag bëgg naa la yow nga ne ko samay bàkkaar mu ne baal naa la ko tegal fële sa bàkkaar yëpp baal naa la ko loolu mbokk yi moo gën a neex ci li yàlla defal jaamam mais loolu ana li koy indi nga defee ne lu jafe la déedéet kenn fayloo wala 50 000 mbaa 100 000 wala alal ju bëri wala mbooloo wala ilaaxidari lenn rek la ko la fa la ko yàlla digee mooy yàlla nee na yonente bi waxal sa xeet ne leen su ngeen bëggee yàlla mbëggeel gi ngeen bëgg yàlla dëgg la ba tax ngeen di julli di woow lii marqué ne bëgg ngeen yàlla mooy toppaleen ma man yonent bi rek boo dajeek yàlla mu ne la yow bëgg naa la nag yow yuhibbukumullahu bu la ba yàlla bëggee luy xew mu ne loo defoon ci bàkkaar yàlla dafay paas dala koy jéggal wa yaghfir lakum dunubakum te foofu la yàlla waxee mu ne ndekete alfawzul azim am na maanaam texe gu màgg koo xam ne ki dafay at mi d'office nga xam ne bu ñëwee dossier kenn du ko xool dañuy xool dossier rek daal di ko teg fee ne ko yow jàll nga loolu mooy at mi d'office mooy texe gu màgg am na texe bu màggul waaye texe gu màgg mooy nga dekki kenn du la xisaab foofu yàlla nee na ci suratul ahzab aaya numéro 71 suratul ahzab mooy les coalisés mu ne wa man yuti llaha wa rasulahu faqad faaza fawzan azima pourtant foofu la yàlla diggee loolu mbokk yi ma ne man ak yow deewaguñu te yàlla ngi wax ak ñun nii mais nañ ko dégg rek ñu teg foofu suñu tànk bu ñuy dee di dugg àjjana dee rek ñu ngi àjjana yàllaa ko wax wa man yuti llaha wa rasulahu ku topp yàllaa ko yonentam faqad faaza fawzan aziman la loolu mooy alfawzul azim nga dekki rek malaaka yi ne la kaay taxawul fële yow àjjana nga jëm yàlla ñu ko yàlla defal fenn rek la nit di amee loolu mooy topp yonent bi rek pourtant bu ñu ko defoon mais suñu diine day normal loolu mi ngi nekk suratul ahzab boo demee ci suratul nisaa yàlla dafa ne wa man yuti llaha war rasula fa ulaika maa alladina an'ama allahu alayhim min annabiyin was-siddiqin wash-shuhada wa hasuna ulaika rafiqa ma ne yow boo ne man yonent bi lay topp sa dund yow neel man yonent bi rek mooy sama sëriñ waxal loolu rek yàlla nee na boo dee rek yàlla dafa laan kaay nga ñëw mu ne la yonent yaa ngee ak saxaaba ya ak shuhada uya demal nga ànd ak ñoom yow ci ñoom nga bokk ba yàgg mu ne wa hasuna ulaika rafiqa ñooñu ñoo matab xarit ñooñu ñoo mat a jàpp di leen roy yàlla noonu yàlla boole ci mbooloo mu bay allahumma allif bayna qulubina allahumma allif bayna qulubina allahumma allif bayna qulubi almuslimin ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار وألحقنا بالصالحين اللهم ألف بين قلوبنا وأعذنا من فتنة الموت ومن سكرته ومن عذاب القبر ومن عذاب الآخرة ومن أكل الديدان ومن سؤال نكير ومنكر اللهم نور قبورنا واجعلها من رياض الجنة وثبت أقدامنا بالمرور على الصراط واجعلنا برحمتك من إتباع سنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين قوموا إلى الصلاة